mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi. xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag. yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution. solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi. jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi am amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci. waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi. bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom. Alaaji Malick na mu tooge wax naa la ne la ni mu daan tooge lépp loo dégg nit firi ko laa wax ci yonent bi te yow mi jàng gisoo ko ci xilaas dama wax wérul damay bañ wax ji di bëri suñu problème mu réew mooy problème mu yaay Umu Kulsum problème mu par wax naa sànq fi ma nekkoon di waxtaan ne maa ngi koy jaalee ndeysaan ñoom Habib Abdou Khadir Haj Ndeysaan mooy Haaruna bi fi jógee waaw di ko jaale yaay Umu ndax sa njaboot la ci bokk ci ñi la soppoon wax dëgg yàlla ma ni leen Alxaaji Malick daf ni yonent bi fàttewuma fi man fi nga nekk rek daf ni yonent bi musul toog tàllal tànkam wa alyanu nnaasi qaalu lam yakun abadan bayna sahabati zamatin bila qadam zamatin min alxadam wa alyanu nnaasi gis nga seen maam wa alyanu nnaasi rek ñiy wax dañuy defaraat bind mag ñi lu tax moo dana naasi maas ko te suuf rek universitaires yi ci Égypte mënuñu koo firi lu tax moo maas ko ci suuf waxuma la ak moom Alaaji Malick musul tàllal ay tànkam ndax yonent bi musul toog tàllal ay tànkam mamat rijlay fi qawmin ida ijtamau mukk ci àdduna fi xalwatin hakada min xawfi mawla waaw léegi kon musta tàllal ay tànkam bu saxaaba yi dajaloo moom waaw bu kenn nee dafa tàllal tànkam ci buntu jàkka ji kon lu ñuy def may laaj abadanu Alaaji Malick abadan musta tàllal tànkam abadan moo da leen abadan majtamau bayna saxaabati majtamau ci way bi bayna saxaabati ca xilaas li ma naqari nag lenn la man su ma waxee lu dul dëgg day nekk benn baat mu rëcc ba mais mënumaa véhiculer benn thème 5 minutes ñu pare di ma laaj yi naan ma sabxul lisaan dafa juum nan laa mën a jàkkaarloo Abdou Khadir ne Abdou Khadir dafa réew dafa yaree di ko dafa bon ñu naan sabxul lisaan ñetti baat ñu xas ko nit ñaa ne laa juum bi kay mooy ma ni bàyyi leen fen astaghfirullah
kii daf maa rëcc mais di waxtaan naan bàyyi leen fen Sénégal bàyyi leen fen Sénégal nga wax bis bu daayira yi doxalul li ñu war a doxal léegi yàlla taw kaan maa la ko wax. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay luy te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom.